أعوذ بالله من ميل لخير رضا ومن سدود ما سن أو فريدا. ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali turu yàlla lépp lu ñuy tàbbi rek buñ ciy fàtte mukk bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi fàttali itam suñu bopp di leen fàttali yéene lépp lu ñuy jëf ci lu baax nañ ci jiital yéene ndax yonent bi wax na ne jëf yépp ci yéene la tegu na ko itam bu ñu yéenee ba noppi itam nañuy delloo jëf ji ci ixlaas moom mooy lépp looy jëf rek wala nga di ko wax wala nga di ko fas lépp rek nga delloo ko suñu borom subhanahu wa taala. beneen bi ñu topp itam mooy ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali téere bi yàlla bi nga xam ne du xewi bu mukk te mooy téere bi atti àdduna te téere boobu moom mooy alquranul karim di ngeen gi taaru nettali lépp lu doomu aadama di soxla ngir dundam yéwén ba saa di taxaw rek suñu borom def na ko ci. lu jamono avancé lu jamono dox lu àdduna bi cate teewal alxuraan di gën a xew di gën a nekk téere bi nga xamee ne mooy waxu suñu borom di nga xamee ne képp ko ci tënku rek doo sànku te doo perte. kon ñu ngi koy dénk bu baax a baax suñu bopp lépp lu alxuraan rek suñu borom garanti wu ko te lépp lu wut ak alxuraan itam ak lu ko nit ñi jàpp rek nañu xam ne alxuraan moom mooy dëgg gu biir di bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala. kon nañ ko bàyyi xel bu baax nañu fexe ba buñ ci yokkat ci di ko jàng waaye ak di ko teewlu ak di ko setantal waaye di ci jëfee li nga xam ne moom mooy ndigali ci yàlla joxe leeral ñu ko ci. ñi ci yàlla itam di wax mooy ñu baax ñi nañuy teewlu la tax mu leen ci tudd te mooy jikko yu baax yi te la ci jiitu mooy wéetal yàlla ak gëm ko. ña ca yàlla itam di ŋàññi maanaam la tax mu di leen ŋàññi nañ ko bàyyi xel te loolu bokk na ci ay rëy ak mboolem jikkoy ñaaw yi ak weddi yàlla ak bokkaale suñu borom. kon itam nañ fexe ba suñu xol saa su nekk itam muy teewlu alxuraan bu ñu nangu mukk muy wow bay sàggane alxuraan wala suñu xol itam di dee bay fàtte li nga xam ne moom mooy tudd yàlla. kon nañuy tudd yàlla lu bari ci suñu làmmiñ waaye itam nañ koy fas di ko yëg itam ci suñu xol. suñu borom tabaaraka wa taala wax na ne alxuraan ji de mooy ginde ca la gën a jub te luy bégal way gëm ñi la ñi nga xam ne ñi ngi def lu baax ci ne ëllëg suñu borom dina leen fay pay bu màgg. kon nañ koy bàyyi xel bu baax suñu borom itam mi ngi woo ci ñuy tudd yàlla lu bari wax nañ ci alxuraan ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen na ngeen di tudd yàlla lu bari te ngeen ko sabbal suba ak ngoon moom yàlla mi nga xamee ne moom moo ñu xéwalal di ñu génnee ci lëndëm dañu yóbbu ci leer di ko ëmbal yërmande lool ñi nga xamee ne way gëm lañu. kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp bu baax a baax beneen bi ñu fàttaliwaat suñu bopp itam di leen ko fàttali moom mooy àdduna kërug nattu la kër la goo xam ne du kër gu sax kërug jafe-jafe la këru xiif la ak sonn ak naqar waaye àllaaxira gi nga xam ne ñun ñëpp fa la ñu jëm mooy kërug noflaay di kërug jàmm di kërug texe ci ñi nga xam ne itam yàlla jéggal na leen fa te itam joxoon nañ suñu borom fii ci kaw suuf seen bopp. kon nañu bàyyi xel bu baax àdduna ci ñàkk soloom dañu xam ne àdduna du kër allaaxira moom mooy kër allaaxira lu fa waay am day sax dàkk fii lu fa waay am lu mu rëy da ngay mujj dee bàyyi ko fi lu fa waay nekk itam ci jafe-jafe lu mu tar rek bu dee rek da ngay gis ne jeex na. kon nañuy muñ jafe-jafe yi di ko delloo ci suñu borom waaye xéewal itam bu ñu bewloo mukk nañ koy sante suñu borom subhanahu wa taala. suñu borom de bàyyee nañu loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku ci téye doo sànk mukk te doo perte te mbir mu leer la te mbir moom mooy téere yàlla bii di alquran ñaareel bi moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne itam moom mooy atte jamono. kon ñaar yooyu nañ ko jàpp téye ko bu baax te buñ ko sàggane mukk fu ñu toll nañ koy bàyyi xel bu baax a baax nañuy bàyyi xel ñi fi newoon te jóge fii te ñoom lu lenn moo leen fi jële lu dul soobare yàlla dem nañu ñun ñi itam ñi fi nekk tey ëllëg dañuy dem. kon nañuy teewlu ñooñu di leen seetantal bu ko defee suñu xol suñu borom tabaaraka wa taala dina ci mën di teew bu baax a baax te itam ngelawu cellemeer yi nga xam ne day yëngal jamono bay këf ngëm yàlla suba yàlla mën nañoo suturaal ba ngelaw loolu du këf suñu xel du këf suñu xol fu ñu toll rek kon dinañuy mën di yëg suñu borom tabaaraka wa taala. nañu xam ne nii ñuy nelawee guddi noonu la ñuy faatoo tey kuy nelaw doo yëg lu xew daanaka nit ñi mën nañoo tiim la ngay nelaw noonu rek la. kuy faatu itam noonu lay demee naka noonu itam nii ñuy yeewoo ci suñu nelaw itam noonu la ñuy dekkee ci suñu biiri bàmmeel loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jàngal te itam
ëllëg dinañu xisaab lu ñu jëf lépp te loolu ñu suñu borom di xisaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko suñu borom wax nañu ko bu dee lu rafet lay doon bu dee lu ñaaw lay doon payug lu rafet di lu rafet loolu nag moom mooy aljana ju sax dàkk bu dee payug lu ñaaw itam ku ne xam na ne moom mooy wal iyaazu billah sawara kon nañu bàyyi loolu xel bu baax coow li bëri na lool waaye képp ku sàgganee yàlla sàggalee tur yàlla foowee suñu borom maanaam sa xol nga sàgganee ko di nga dund ci kaw suuf dund gu xat te boo faatoo la nga fay fekk moo gën a doy waar fuuf àdduna lu fi nit jànkonte ci jafe-jafe lu mu métti maanaam sukkuraatas ndey moo ko gën a métti fuuf ci ki nga xam ne jubluwutoon yàlla waaye itam àdduna lu fi nit dund ci bànneex lu mu rëy du toll ni tarfatu ayni toll ni zarra ci teraanga ak xiiwal yi nga xam ne suñu borom fàggu na ko denc ko àjjana ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy way gëm yi kon nañu sàmm suñu pas-pas nañu sàmm suñu diine nañ ko téye bu dëgër nañ ko denc ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon addu alayhi bin nawaajis nañ ko denc fu sori muy suñu roog seen nit ñi seen i takkaay soxna yi seen i takkaay ñii seen i diplôme ñii seen alal fu gën a sori lañ koy denc waaye pas-pas bi lay tax a texe moom ci war nga góorgóorlu sàmm ko denc ko fu sori bul ko génnee ci mbedd bi bul nangu itam kenn di la ko xañ foo toll del gis yàlla ci sa xol bul nangu mukk leeru ngëm yàlla di far ci sa xol bul nangu mukk tamit nitu àdduna yi di far ngëm yàlla ci sa xol boo ko defee yow yaay perte wala iyaasu billah nañ ko téye baax nañ ko sàmm nañu xam ne àdduna ñun la ak yàlla kenn ku nekk boo lekkee suñu borom ni muy reesalee li nga lekk li nga dundee suñu borom ni la bàyyee sa dund da nga xam ne yàlla moom mooy jëflante ak yow ci teraangaam ci xéewalam xéewal yooyu mun na mu ceew nag maanaam kenn mënu la koo xañ bu la tegee itam nattu ni mu ko waxee kenn mënu la koo tegg lu dul ci coobareem kon nañuy bàyyi xel suñu borom nañuy yeesal suñu ngëm ci suñu borom nañuy teewlu alquran di ko jàng waaye itam nañuy xool li ñu ci yàlla tagg ak ñam leen taggee lépp lu baax leen taggee suñu borom boo demee ci alquran jikko yu rafet yi lay bàkk melokaan yu sell yi lay bàkk leeru yàlla leeram yi lay bàkk moom yàlla bu leen di bàkk nag di tuddaale ña nga xam ne ñooñu meloon nañu noonu naka noonu tamit jikko yu ñaaw yi la yàlla di màbb lu ci mel ni iñaan ak rëy ay bon ay soxor ay weddi yàlla bokkaale yàlla suy màbb yooyu nag ñooñu nga xam ne melokaan yooyu moo nekkoon ci ñoom ci la leen di màbbaale nga xam ne kon suñu borom valeur yi yu tedd yu baax yu sell yi mooy li nga xam ne moom la ñuy fàttali saa su nekk ci alquran boo gisee muy tudd ibrahima alayhi salaam Muusa alayhi salaam Ismaila alayhi salaam ñoom ñëpp rek da ngay gis muy wax melokaan yu nekk ñoom waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan ku dëggu la woon kon jëmmi dëggu googu moo tax suñu borom bi tudd Ibrahima inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun min al mushrikin bi muy tudd Ibrahim ci wéetal yàlla la ko tudd ci la ko bàkk ci la ko kañ boo wax sax ne moom yàlla def na Ibrahima jàppee na ko muy xaritam ndax yooyu yàlla bëgg Ibrahima alayhi salaam ca la nekkoon loolu lépp nag ngir ñun ñu mën a aw ci yoonu maam Ibrahima aw ci yoonu suñu maamu yonent yi baax yi nga xamee ne melokaan yi yàlla bëgg ci la ñu nekkoon suy tudd ku mel ni Firawna itam la muy wax innahu kaana min al mufsidin Firawna rek ku bokkoon ci ñuy yàqu suuf la kon ku ne xam nga ne kuy yàqu suuf na yàlla mere woon Firawna rek noonu la lay meree waaye itam su boobaa itam xamal ne Firawna sa maam la képp comme ne yaa ngi ci kaw suuf si beew di koy yàq di rëy rëylu xamal ne ci njabootu iblis nga bokk ndax iblis rëy rëylu moo tax mu bañoon si jootal suñu maam aadama Firawna itam rëy rëylu moo tax yàlla di ko waxeen wax ne daf koo mere lool ba tëkku ko ba wax ne bu saa taxawee sax dana ko yóbbu ci mbugal mu tar wal iyaazu billah kon nañuy bàyyi loolu xel jàpp ci alquran dul alquran du dara yàlla itam képp ku ko woon ginnaaw di nga dund ci kaw suuf dund gu xat man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan la yàlla wax wa naxshuru yawmal xiyaamati ama te ëllëg booy dekki da ngay gumba xat-xat yu bëree bëri yu ñu nekk maanaam du kenn doomu aadama la amul kenn kuy wéeru ci yàlla wakkirlu ci yàlla tànn ko jublu ko wóolu ko jox ko sa lépp mu lay seetaan ak benn kàccoor mu di la fowee képp ku wakkirlu ci yàlla téye ko suñ borom dina la sàmm dina la aar dina la musal fii ci àdduna te booy faatu malaaka yërmande ñooy jël si sa ruu ànd ak Azraïl ngay janoog sa texe bu biir di fa yëg mbégte moo xam ne moo dàq fuuf lépp loo mës a dund fii ci àdduna te la ngay fekk ci sa bàmmeel la koy raw fuuf ci teraanga ndax bàmmeelu ku texe yonent bi nee na dër la ci dëru àjjana yi te àjjana teew maanaam yawmal xiyaam teewagul kon nañuy sàmm suñu diine fii li ñu war mooy bu ñu toogee wala ñu taxaw
ñu fàttalante ci li nga xam ne daf ñuy jariñ ci suñu dund kon ñu ngi koy fàttali suñu bopp di leen ko fàttali yàlla nañu yàlla defal mujj gu rafet yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla nangul mbooleem suñuy jaamu lépp lu ñuy dugg itam ñu duggee ci bismillahi rahmaani rahim boole ci ak yéen ju sell te itam sellal jëf ji ba lépp rek lu mu mën a doon ci wax ci yëngu ci jëf ñu delloo ko rabbul izzati alwaahid alqahar mi nga xam ne moom rek mooy kiy dund te du faatu ba mukk alxayu allazi laa yamuut allahumma salli ala muhammad